barkeb borom Tuubaa bismillahi arrahmani arrahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman xawnaka yaa muhinu bika nastainu. mbokki taalibe yi noo ngi leen fas yéene andil téere bi tudd xubbul xadimi agna aw mahabbatul abdil xadimi kansun la yafna, jëm ci lu aju ci bëgg sëriñ bi ak i njariñam ndax mooy li jiitu te day xettalee àdduna ak alaaxira. sëriñ bi wax na ci bayit yu bari yu jëm ci bëgg ko. sëriñ bi wax na ne wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farsuqu hudan wa maala wajhu lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu shuhada tabyaddu qulubu jumlati lasina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquuna ma raamu wala albaba adxaltani fi xalbi kulli si salah wa kunta li ila aljinaani bi falah dalla ala kawni alqalil alhibba an la ara man lam yakun muhibba ixfir bijaahi almustafa li kulli man ahabbani li wajhi maliki saman xawal la si yuhibbuni man taxaba wala yufaariqul xiyaaran nujaba yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yarim qad waddani man aamanu fil jinni li wajhi baaxin kaana lii bil manni nafayta kulla man xalaani faharab lima yasuuhu dawaaman zaakurab najji jamiiha man ahabbuuni xada min al asaabi waltudim li raqada yuhibbuni li wajhi rabbiyal mu'id bi gayri bughudin abadan kullu said ak yeneen bayit yu bari. xisab benneel bi mooy xisa bi njëkk. sëriñ bi wax na ne sunu boroom dane ko mbañeelu ku la bañ mayuma la nga wax ma ci dara. ñaareel bi mu ne sëriñ bi wax na ne ndax su ma doon jaay xam ngeen luy sama njëg, ñu ne ko mbàkke amoo njëg, mu ne ah kay am naa njëg, bëgg ma mooy sama njëg. xisab ñetteel bi am na bis am ku dugg fi sëriñ bi ne dal di daw génnaat. bi sëriñ bi génnee daal di ne amul ku fi dugg léegi teegluwul, ñu ne ko ah kay, mu daal di ne ko melekaan woowu yi nga ma fekkoon ba tax nga daw génn diw sàngam moo faatu, buur bi ne ma ahmadu kii tabbalal ko sa bopp sawara, ngir ne kooko da ko daa bañoon sëriñ bi loolu wala bi taala. sëriñ bi daal di yëkkati ay loxoom jëme suuf daal di ne téewul dugal naa ko ca. nees tuuti am ku fa romb di yéene di naa diw sàngam faatu na tudd turwa. lii nag foofu rek lañ ko mës a dégg. dëggal li sëriñ bi doon wax. xisab ñeenteel bi sëriñ bi bis mas naa wax ne da doon déeyaale ak buur bi ne ko sama liggéey bi nga xam ne yaatu na ba diggante nit ak génne xaj nañu ci, ma bëggoon nga yaatal ci noon yi. sun borom ne ko ahmadu bàyyi ma ak ñoom, ñooñu moom bàyyi ma ak ñoom, xanaa ku ñëw la xasu la. kon loolu moo dëggal lim ne li xayrin taxa bil muntaxa kullu si saxa wa yanoo bihi nax yi saaxijuna sutuxa. xisab juróomeel bi maam Cheikh Ibrahima Fall moog nga sëriñ bi doon yeeweendoo ba mu leen laajee ne kenn ku ne wax ak bëggam mu defal ko ko. Cheikh Ibrahima Fall ne ko mën naa lay gën a bëgg. Cheikh Ibrahima mi xam li xew bu amoon lu kawe ak bëgg mu wax ko ko. xisab juróom menneel bi sëriñ Fadlilu Mbakke wax na ne lu ngeen gis ma am ko ci lu nëbb ak ci lu feeñ maa ngi ko amee ci bëgg sëriñ bi, ndax daa wax ne mahabbatu cheikhi fii sirrin wa ilaani ajrat fadaila fii sirrin wa ilaani. xisab juróom ñaareel bi ba tey sëriñ Ahmadou Diaw Paxa nee na mahabbatul abdil xadimi wirdi wa hiya lada sil arsi xayru wirdi mahabbatul abdil xadimi tuuti barakatan min barakatil muti mahabbatul abdil xadimil janna tudxilu ahlaha min sin jinna mahabbatul abdil xadimi takfi saran wa an jalbil xuyu takfi. bëgg sëriñ bi mooy sama wérdu fa borom aras moo fay ngeen ji wérdu. bëgg sëriñ bi day joxe barke ci barkeb sunu borom mi almooti. bëgg sëriñ bi day tabal nit ak jinne aljanna ku bëgg faaw mu texe.
bëgg sëriñ bi day fekk ay du ñoddi ay yiw booba lenn ci ay mbokkam dañoo yéemu ci barkeem ak mbooloo mi ñu naan ko won tur nga yor mu tontu leen bayit yi di leen xamal ne bëgg sëriñ bi la xisab juróom ñetteel bi ba tey ci saxaaba yi am na arabi yu maanaam ab sàmm bu ko doon wax naa ko nu mu tiita ci bisub yimal xiyaam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko loo ko xarool mu ne ko du lenn lu dul bëgg yàlla ak ab yonenteem Sayyidina Muhammad ne ko al mar'u ma'a man ahabba loolu mooy kenn ku nekk mu bëgg lay àndal bisub keroog saxaaba yi mbëgg nañu mbëgg te mu musula bëgg xisab juróom ñeenteel bi am na saxaaba bu ñuy wax Sawbaan daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama laa bëgg lool te xam naa ne bu ëllëgi yawmal xiyaam fa ngay ne duma fa mën a àgg yonent bi tontu ko laay wi fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa di ko wan ne ba léegi fayante yi di nekk ak siddiqo ak saalihin yi foofa laay nekk tafa ngay ne te lu bëggee tax kon ak bëgg mooy lépp xisab fukkeel bi wax nañu ne sëriñ Saalihu nee na waj'al lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu bis ba nga xamee ne xar kanam ñu taxe day weex ñi ma sopp seen kanam day weex bi ko sëñ bi wax jublu wu ci jullit yi ko sopp yéefar bu ko sopp lay wax te loolu xisab ñaari commanda yi dëggal na ko sëriñ Mbacke Diouf nee na daa ñëwoon ci ak kees dikk dégg sëriñ bi di ree te miinu wu ko loolu nee na mu daldi yëngu rek sëñ bi ne ko kooku xanaa di Mbacke Diouf la mu ne ko waaw mu daldi ne ko aksil nee na mu ñëw mu ne ko Mbacke Diouf xanaa waaru nga de mang baru ci barab moom képp di reytaan mu ne ko waaw Mbacke mu ne ko soo xamoon li may reeloo mu reeloo la sëriñ Mbacke Diouf ne ko bu nu ko sañoon a xam sëriñ bi ne ko ba may nekk ci tukki bi géej gi dama nekk ak ñaari commandant bu mag ak bu ndaw bu mag bi dama bañ dima def lu bon waxtu wu ne wala bismillah bu ndaw bi dama bëgg dima defal lu ne waxtu wu ne di ko nëbb ay kilifaam ba bis mu ñëw dëree ma ne ko ba bis mu ñëw dëree moom commandant bu ndaw bi mu daldi ne ma ka ma yilifoon léegi maa ko yilif sëriñ bi nee na ma daldi ne ko yàlla baax na daldi wax sëñ Mbacke Diouf ne ko booba daa fekk na sunu borom nëmbagul ci man ab noflaay moo tax dañ ma faa jëlee foofee yóbbu ma faneen ne ko ba ma fa demee mu di ma yónnee ay bataaxal ma nekk fa ba gisatuma benn bataaxalam sëriñ bi daldi ne ma seet ko adduna sëpp gisuma ko gisut ko mu seet ko ba saxlu keefrin mooy fa yëfari faatu yi di nekk gisu ko nee na moor ko ci barsaxul mu'minin mooy fi julli faatu yi di ne sëriñ bi nee na ma fekk ko ci njoowaale wurus muy joowu man daal dina ko kii xanaa du diw sama waa ji mu ne ma kay ma ne ko ana lu lay indi fii mu ne xanaa bëgg la rek moo ma fi indi sëriñ Touba daal di sëriñ bi daal ne sëriñ Mbacke Diouf li tax ma doon retaan mooy caay ba ab tubaab daan doon def na gu ko raw looloo ma reeloo kon loolu moo duggal li suñu ent wax ne al mar'u ma'a man ahabba kenn ku nekk soppay àndal bëgg daa am solo lool te yàlla moo ci jiitu ci ku ñu war a bëgg ak yonent bi ak jullit ñi te sëriñ bi neewoon na fu yàlla ak yonent bi wóyee ma wóy moo tax sëriñ bi wax ne wal tusbitan xubbaka fii fuaadi wa xubba xayril xalqi fi tamaadi wa xubba alihi wa saxbihi jamih summata xubba kulli muslimin mutiyax te sëriñ bi xam la ne yàlla la gën a bëgg ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te yàlla ak yonent bi moom la ñu gën a bëgg moo tax mu wax ne shahida lillahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi baadu ahab
وسد لي الدهر بأنك أحب لي من سواه والنبي بعد الأحب علمني بأنني أحب إليه من غيري ومن يحب. سرين حافي بوسو sëriñ Aafiya Buso sëriñ bi da ko yenn woon ak gaal ba mu koy yenn ko der bopp bi ànd ak gaal gi sëriñ bi na ko loo bëgg ñu fàggal la ko ci mu ne ko Mbàkke naa lay bëgg rek. sëriñ Njaasa Siise ko sëriñ bindoo ub kamin laaj ko lu ko ci daan jox mu ne ko ñetti dërëm mu yebal ko ci sëriñ Masamba Jóob Saam jox ab bataaxal ne ko mu teral kamin bi. sëñ Masamba Jóob Saam jox ko sëñ Masamba Jóob Saam jox ko ñetti téeméeri dërëm yi ngurdu delloo ko kaamil bi ne ko man bataaxal sëriñ bi bind doy na sëkk. kon mag ñi seenu bëgg sëriñ bi moo taxoon ñu daan doxe fii ba gànnaar ñu leen di dogaale di leen lor ak di dox fii ba ci Njolof ñi jébbalu ñu tas seeni kër kal muhajirin ne kii ñu gàddaay yoon fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis ngeen sëriñ Ali Diouf Lambaye ak sëriñ Babacar Cergaan ak sëriñ Mor Maane fañ jaaroon ak buur ba teen tanoor sëriñ Ahmadou Diaw Paxa ak bëggam sëriñ bi tax na bi sëriñ bi làqoo ci saahir daa gëmmu benn bët bi ay at bis sëriñ Faadilu gane si ko mu xool ñaari bët yi wax ne dara dalu ko daal ne àddina ju sëriñ bi nekkul moo ko jëralul xool ñaari bët. sëriñ bi mas naa wax sëriñ Amsatu Jaxate xanaa tudd gi ñu may tudd di tudd kaneen metti na la mu ne ko moom des ci aw na xar ñoom mag ñi sëriñ bi rekk lañu bëgg. sëriñ Isaa Jenn xool na sëriñ bi bay daj baaraamam téegu ko leen ni sëriñ bi moo leen gënal àdduna ak li ci biiram li koy firndeel mooy sëriñ Mbàkke Jaxate sëriñ bi jox na ko yàbbiti gura ak kawaram ne ko haasa xayrun laka mina dunya wa ma fiha loolu mooy lii moo gën ci àdduna ak li ci biiram mu ne ko li may gàtt gàtt xam-xam xam naa loolu kon sëriñ bi moo leen gënaloon seen bakkan lu bokk ci moom gënal leen àdduna ak li ci biiram. sëriñ Modou Moustapha daana wax ne jur gi ma sëriñ bi jur cat la ci man ngir bëgg na doon taalibe nee na li ma sëriñ bi digal sama bakkan laa ci teg. sëriñ Faadilu nee na safku dumuu'i li xubbil qadiimi fardan araahu jooy ngir bëgg sëriñ bi farata laa ko jàppee. sëriñ Abdul Ahad nee na murit buñ tëral ci ak jaar jëmi moom alaxira ku nu ko am nga sang bu dul sëriñ Tuubaa kooko bu ma mën a jóg bu jógee dafa bu yet jëlsalee fa dal ci sa kaw. sëriñ Saalihu bëggoon na sëriñ bi ba bu déggee aw turam wala mu jàkk wala muy jàng leetar ba agsi ci aw turam wala mu gis ab misaalam daanu jël. kon waa këram yëpp dañoo ñàkkoon ci moom sago. sëriñ Tayba Silla wax na ci Jawaahirul Kalim ne sëriñ bi nee na Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dikkal na ko ci tukkib géej gi ne ko tey jii damaa ñëw ngir xamal la ne sa jëmm ji moo ma gënal sama jëmm ji ne ko jërëjëf maa ataytuka fi hadihi al marra illa li ushiduka yaa xadimi bi annaka ahabu ilayya jërëjëf. bu ko defee kon lii ñu indi lu néew la ci lu bari ñu xam ne rek ab tënk la waaye doon sëkk ci wane mandargam bëgg sëriñ bi ak njariñam yu ci nekk te bëgg ko moom mooy dëgg-dëggi gëm yàlla ndax daa bokk ci sarti gëm yàlla nangu dogal te yàlla dogal na ne sëriñ bee ko gënal lépp te bëgg ko it ci la aj lépp. kon ñoo ngi yemandi foofu di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah di ñaan suñu borom saxal ci bëgg sëriñ bi di wax ne sabbatana allahu ala hubbil xadim bi jaahi man arsalahu albaaxi alkarim saqaalana ilahuna albaaxi alxadim min asbi xubbi sayxina al abdi alxadim sabbatana allahu ala hubbil xadim maa ahti wa ridaahu maa rida alxadim
sabbatana allahu ala xubbil xadim ma al qasaidi wa bil xalbi salim subhana zal izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin kon foofu la téere bi am ñu tëjee ko ay xasida yi ñu defoon ci sëriñ bi ci arab ak ci wolof mu tàmbalee ci lam yabdu fi lkawni mislu sayqi jadalana bihi lkarimu azimu alfadli walminani lawlaahu lartadda zengalun bi bagyihimu wa uridu nnaara xusraana maa alasani salla ala albahri tawcidan li xaalixina wa xaataba albahra bil abyaati fastabini وخاب في البحر أعواما بغربته في خدمة المنتخى من جاد بالسنن أعجوبة الله في الأكوان جملتها حبا غليما مزيل الظلم والمعن وسر دينا وأهل الدين رحمة من يدين بالدين دون الكفر والفتن فلا يداهيه حسان ولا أنس في خدمة المصطفى كافي سوي الإهن قد أنقذ القوم من نار برجعته توبى لنا محصر الإسلام بالأمن قد جدد الدين والقرآن حرره ممن مرادهم الإسرار باللعن عليه رضوان رب العرش غالخنا مع البنين كسى الأطباه بالمنن أزكى صلاة بتسليم بلا عدد على النبي مبيد الفرد والسنن نرسي وجاجفتي سكرا لغالخنا وسيخنا مسهب الأوزار والشجن ñu teg ci xas de guñ tënkee jërëjëf borom Tuubaa jaajëf sëriñ bu mag bi Sayxunal Xadiim yal na ngërëm lu sax mokki xadiim réerul te réeralul ku di murit ne moom tey ak ëllëg lu di mi def mi ngi ci loxoom jubal nu aar nu lépp nag lu dul yow bu nu ko am bu nu ko xam yaa di wiiw fattaahu mi buur moo la fab kennal la xayra rasul ngën ji mi def faral la sa dara bokkul ak daree keneen ña am wilaaya ñëpp ne yow doo neen réew mii nu ne ak mépp réew nan booloo bëgg ko yem ci moom bëgg ko gëm ko yem ci moom tëbun xuloo jëmam ju tuut ja lañ ko teg ak la mu jëf xam la ne ak ñàkk moroomam jërëjëf tuubaa la hoo yàlla na nu may nag tuubaa tey ak ëllëg musal ñu ciy xutuubaa waa jéeri waa géej gi na ñëpp ñëw leen dugg ci géeju Bàmba as leen mos leen billaahi yow amula kem ku weddi lii du am ngërëm te yàlla moom seere na lii yow yaa di noo te nooy rekk mbaata dee te yaa ji aljana ku tabbi dootu dee ab daale ak aqtaab ya nangul nañu la yaa feñ te yaa nëbb ko xam ormaal la baaraka fiika allahu rabbul alamin wa saadaka rida bi xayril alamin kunta li rabbil arsi summa kaana laka fatib nafsan wa xarrir ayna sukran wa merci jërëjëf Cheikhul Xadim nafaana allahu bihi lbaaxi lxadim subhaana sil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin jaaraama Cheikh Ibrahima Fall jaajëfa Cheikhuna alxadim jaaraama Cheikh Ibra Fall mi tax nu am maraama jaajëfe buntu bi yoonu Cheikh Ibra Fall ñun ñu la sopp noo ngi nii jàlle nu Fall allahumi buur moo la tànnal ahmadu ngay ngën ji xaadimam fayal la samadu allahumi buur moo la booleeg ahmadu ngay xam le baa xam nga fayal la samadu rijaalullahi ña di góor ñoom ñëpp ne yow yaa di njiit kon ku la bañ na topp ne àgg ci yàlla ak bëgg Sayxunal Xadim bëgg la topp laa ca gaaw xindal xadim mulku basar ci pii ba jàll malakut fépp nga si ñu xam la indal jabarut Cheikh Ibra Fall moo dàq suukar dàq lem léppam ci biir sëriñ bu mag bi la ko lëm yow Lamp Fall yaa yéen wu jëm fa dëkk ba te moo di Ahmadul Xadim sa sang ba xayaral xuyóori moo di yow sa yoon wii ku soo bu dem ku bañ du dem yaay yiw wi ëllëg ca bis penc ba yàlla yi ëllëg ca bis penc ba Faal ku ne la yow nga ne ko man la nga la yow jàlle nu yow ëllëg ca bis penc ba Faal ku ne la yow la nga ne man la nga la yow jàlle nu yow ëllëg ci penc ma ku ne la yow la nga ne ko man la nga la Faal kon yow la billaahi yow waaju la sopp texe naa di tabbe aljana ku bañ texee dinaa rek ki ñaan kum teemu nangu li nga am moo xam ne moos du làq ndam fekk fa nu jëm ëllëg ci penc ma
ëllëg ci bis penc ba yàlla lay puukaree Seyxul Xadim moom it ci yow lay puukaree ëllëg yonen di puukaree Seyxul Xadim moom it ci yow lay puukaree Hindal Xadim hudan wa rahmatun wa abqa baraka bi Ibra Faal defal ñu leen wa nihma hudan wa rahmatun wa abqa baraka fa jullana bi Ibra Faal san nihma yaay ngeen ji soppab Seyxuna yaay gorsi am ngay ngërëm fa rabbuna sul arsi mucc nga musli nga te mos la li nga mos ñun ñoo la ngay ñun ñoo la ngay te duñu faale ku nu xas mucc nga musli nga te mos la li nga mos ñun ñoo la ngay te duñu faale ku nu xas mucc nga musli nga te mos la li nga mos taraw ci péyub yàlla sëñ bee la na cas faal njëga yaanu wanu yoon ban jariñu ci Seyxu Ahmadul Xadim xettaliñu faal njëga yaanu wanu yoon ban jariñu ci Seyxu Ahmadul Xadim xettaliñu fii hubbi Seyxi Ibra Faal addina fii kilta yi daaray ni kun muina allahu sula arse la def ngay xaritam Seyxul Xadim def la gadib soppem yitam li Seyxina sidrida max Ibra Faal baabi tariixi rabbana yaasal jalal sukkurna wa merci jërëjëf Seyxul Xadim nafaana allahu bihi albaaxi alxadim subhaanaka al izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin taalifu xasida yi sabatana allahu ala xubbi alxadim maa alqasaidi wa bilqalbi salim Seyxul Xadim xasida yi moo di mbiram nanu ci ngay wurus demam du fi param day maye jub di maye njëggal ak ngërëm ak jege Seyxul Xadimi laqi ndam Seyxul Xadim daana durus di yëkkati lii doy na soññee ku xamul na xamati xasida yi lu ñu ci góobe gar ko yàlla nañ ci sax muy sall tey wa gar ko